salaamaaleykum wa rahmatullah. kon suñ xaaj bi mujj ñu ngi woon ci 15e partie fukkeelu xaaj ak juróom ci suñ pàcc programme biñ tuddee waxtaane borom Touba doon ko sukkandikoo ci Irwa un Nadim bu sëñ Mahamad Lamine Diop Dagana ak ci Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Bachiru ak ci An-Nafahatul Miskiya. kon tey ñu ñëw ci suñ fukkeelu xaaj ak juróom benn di 16e partie. xaaj bi mujj ñu ngi woon di leeral gouverneur général Jean-Baptiste Chaudié ak li ca aju bi nga xamee ne sëriñ bi agsi na Ndakaaru. léegi nag ñu ñëw ci bi mu jógee Ndakaaru jëm Gabon. kon sëriñ bi nee na biñ xëyee ci suba si ci bisub àjjuma bi di bis bu njëkk ci weeru gàmm ci 1313 dëppoog 20 septembre 1895 ci lañ dem ci bato bi yéeg ci bato bi. nga xam ne bato bi yendoo naa daw fanaanee daw. bi ma nekkee ci biir bato bi nag am mbooloo ci murid yi ñëw nañ fa ànd ak seeni jooy. bokkoon na ca ña fa ñëw Cheikh Ibrahima Fall booba ña ñëwoon moo ca magoon. ci loolu sax la sëñ bi wax ci Bahru Rajaz ci xasiidaam googu mu tënk inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun ayyasa minillahu hinda jéewali ca lay wax ca biir bato ba ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. suñ boroom ci bato boobu ci la ma xamale ne maay xadimu zil madina di xaadimu rasul. ba tey ma ngay wax tamit ca xasiida gam tàmbale xaalal xadimul abdu wahwa ahmadu tam nekk ci diiwaani silkul jawahir wajaahu fi fulkihil mashxuuni muriduhu ayya fatam mamxuuni wa waddaa al muridu summa rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa wa qaalat as-safinatu al-mumtali'a xaylulatan ma al-mabiti bil fi'a. fekk bayit yi leen njëkk sax ñoom ñetti bayit yooyu mooy wa daxalal xadimu yowmal jumaa safinatal bahri bi ma xat jamaa. loolu sëriñ bi moo ko way. loolu da cay wax ne bi mu nekkee ci bato bi ab taalibeem di ab muridam ñëwal na ko ca biir bato bi fekk ma nga ànd ak xol bu metti ma nga jàq lool ñëw gis sëñ bi ba tàggoog sëñ bi tàggoog moom xol bu metti xol bu am jàqare. nee na nag bato boobu yendoon na fanaane daw mbooloo mu bari nekk ci. sëriñ bi nee na bato boobu ma ngi ca dugg bisub àjjuma. kon sëriñ bi seedeel na ko fii ne ab taalibeem ab muridam di Cheikh Ibrahima Fall loolu rek ab cër la. nee na bi mu nekkee ci bato bi tamit baneen waaye ñëw na ngir bëgg koo laabiire ne ko am na tubaab bu bees buñ fal bees boo xam ne day doog di ñëw ci réew mi jotagut a jaxasoo ak nit ñu ñuul ñi. boo ko bindoon ab leetar de xamal ko ne ko yow de dañ laa tooñ dana la delloo sa kër delloo la sa njaboot. nee na waa jooju di insister di ko baamu di insister di ko baamu ba daanaka convaincre na ma moom sëriñ bi mooy wax. nee na ma daal di jël daaji ak xalima bi ma demee ba bëgg a bind
ba bind joto bind aw bind ak kàddu gu foor jóge ca suñu borom daal ne ma ndax dangay wax sa aajo yëkkati sa aajo jëme ko ci maneen mbindeef mu mel ne yow bàyyi ma fi sa aajo est-ce que da nga koy yëkkati jëme ko ci mbindeef mu mel ne yow bàyyi ma fi nee na bi ma déggee kàddu gi daanaka mën naa wax dama tiit lool am kersa lool li ma bindoon lépp ma daal di koy far waa ji di ma lëjal di insiste di ma lëjal ne ma bind ko ne ko dañ laa tooñ ñu delloo la sa njaboot ma ne ko mukk sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag ne suñ borom mi nga xam ne moom ñëpp wax gi muy wax ak lenn ci ay jaamam ñi nga xam ne ñu am ngëm gu dëgër lañ am nañ tamkiin ci seen borom xeetu wax yooyu muy wax ak ñoom kenn mën la koo melal wextan wam wex ak neex gam neex ña ko mos dong ñoo la ko mën a melal kon ki nga xam ne nituk njoroon njaay la nit simple dong la moom na maandu tayam palaasam bu dee yàlla wërsëgalewu ko mu mën a xam lu demee noonu wala mën koo nangu lii tamit sëriñ bi am na ci bayit yum ko yaxal te xasiida nga xam ne ma nga tàmbalee xaalal xadimul abdu wa huwa ahmadu ma ngi cay wax ne wa talaba alladil amiru arsala mahal xadimi naasixan ay yursila barawatan ila amirin xadima min ardihim wa maala summa nadima summa mahal xadimu maaxat kataba summa lahu qutiba samma biktuba wa katabal xasidatal maqbula li dikri may yuri bihi sabila ma ngi cay wax ne am na koo xam ne nii ku ma ñëwoon di laabire la di ma wax ne am na kuñ fal bees di sàkk ci man ma bind ab leetar jëme ci moom ma dem ba tàmbali koo def waaye ma rëcc daa di far la ma bindoon ci la kàddu nag bu jóge ci suñ boroom waxaat ma ne ma uktub bindal Sëñ Tuubaa xasidaam yépp kiimaan gi ci am mooy suñ boroom day jekk ne ko uktub bindal nga xam ne moom bu paree ni ci taalibe yi yéemoo noonu la ci yéemoo nee na sëriñ bi nee na ma bind xasida gi nga xam ne xasida gu yàlla nangu la xasida googu nag mooy gii mu tënke woo u fawidu amriya ilallaahi inna allaha basirun bil ibaad te mu tàmbalee wajjahtu xattiya ilal maliki zil ardi was samaai wal muluki bato bi nag mu départ bisub gaaw di ñaareelu fan ci weeru gàmm nga xam ne bisu àjjuma bi moom bato bi yenn na fanaan doog di xëy ca gaaw ba dem mu tolloog 21 septembre 1895 kon sëriñ bi waxoon na ne ci première fan bis bi njëkk ci weeru gàmm ca bisub àjjuma ba dëppoog 20 septembre 1895 ca la yéegoon ca bato ba ca ndakaaru ba murid yaak ñu mel ne maam Cheikh Rafal ñëw fa di ko ziar si waaye nag ca suba ga di samedi 21 septembre 1895 ci la bato ba déparé bi mu ñëwee ba Conakry di capitalu Guinée Conakry nee na romb nañ Conakry moom sëriñ bi mooy wax nee na bi ma agsee foofu benn waay boo xam ne ab saalum la di wolof dugg ci biir bato bi daa di may jox addiye ju duun addiye ju gànjaru ne ma man de dama déggoon ne yaa ngi ci bato bi moo lay andi ndax dégg naa ne Gabon lañ la jëme looloo taxoon ma ñëw di la siyaar si
nga ñaanal ma yàlla dénk ma. Sëriñ Tuubaa nee na ci waajooju ci laa dégge turu Gabon, ci laa xam ne kon Gabon lañ ma jëme. da ngay xool googu tooñ rek. nit ku maandu di jaamukatu yàlla di def lu baax am ay taalibeem ñu jaxase kook yow nga àtte ko ci ak tooñ yóbbu ko ca réew ma ngi koy yóbbu sax xamu ko. nee na bi ma waaji waxee loolu nag ma daal di koy ñaanal yàlla kem nam ko sàkkoo, daal di koy defal ab ndénkaan. ci biir ndénkaane bi wax naa ko ci ne ko yow sama mbokk xamal ne foofu man di nekk na nga xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ga am njariñ ñàkk jaamu ga di am lor kudul yàlla. te na nga xam ne képp koo xam ne jublu nga jëm ci keneen kudul yàlla da nga xam ne yàlla rek ay buur. te na nga xam ne képp ku jublu jëm ci yàlla te jaarewoo ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne yonante bi rek mooy ndawul yàlla. ci noonu lañ tàggoo mu daal dem. ñu jóge fa daal di rombaat fi ñu naan Karambasa mi ngi koy wax ci ayesa minillahu inda jéewil Karambasa moom la ñuy wax Grand Bassam moom ma nga ca Côte d'Ivoire jotoon nañ koo leeral ca suñ xaaje jiitu. nee na bi ñu rombee Grand Bassam nag sëriñ bi mi ngi wax ne am na benn waay boo xam ne nii mi ngi woon ci biir bato bi doon ma ñaawal ak a reetaan, waaye suñ boroom dox sama digganteeg moom ci ak xereñeem. nee na loolu mooy kooku nee na ca Conakry la yéege, waaye xàmmeewuma ba ñu waaj a agsi Grand Bassam. mu génn ci benn ci néegi bato bi mu ne ma yow yaay diw, ma daal di koy xool. kooku di wax ak man nag ndekete mooy Duudu ma Mbay Loo, muy rakki maam Abdou Lo ma nga xam ne moo sabab dem ak sëñ bi ndax moo ko jaxaseeg tubaab bi. ne ma yow de nee nañ ma sama mag di maam Abdou Lo moo la jàpp si woon ndax nangam ak nangam ak nangam. waaye bi mu nekkee di wax loolu di ma reetaan ndax lépp xam na ko, waaye damaa bëgg a reetaan rek. nee na bato bi daal di yuuxu génn yuuxu gu rëy di yuuxu rek tëba. moom nag yuuxu gi déranger ko mu daal di noppi bañ a wax dara. bëggoon ne ba bato bi bàyyi yuuxu gi rek mu daal di continuer waat ci reetaan yi ma doon reetaan, waaye suñ boroom def ne yuuxu bato bi dëggut ba gaal gi teer moo ànd ak ñëpp wàcc. ma sant yàlla lool ndax la mu bëggoon amu ko. ci loolu ci la sëriñ bi wax ci xasiida gëm tëggi a'uudu billahi min asheytaani rajim tam tàmbalee ko aadanil baaqi min asheytaani. boo demee ca diwaanul quraan yi da nga ko fekk. maa ngi cay wax ne hadiyat yi safat la daa Conakry lil mustafal maahi bila manakiri. sama addiya sell na fa Conakry mu jëm ci yonante bi nga xam ne mooy aji far kéefar. mu tekke ne barra anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri. ba ma tolloo foofa di Conakry di capitalu Guinée Conakry suñ boroom ci la ma setal ci lépp loo xam ne ni dana tax ma sib ko, lépp lu ma bañ. azhaba hanillahu fi Karambasa xablu mubarisi wa hanni xalbasa. mu ne suñ boroom ca Karambasa la demal ka nga xam ne moo doon léewtoon te man mu jublu ci Duudu ma Mbay moomu doon ko reetaan, mu nëbbu ko. addiye boobu muy wax ne addiyati sabat la daa Conakry, addiye bi moom lim ci jublu mooy fexe gim fexe ba waa ji ko doon laaj ndénkaane boobu
dégg maanaam laa ilaha illallah. waaye jubluwu ci addiye ji nga xam ne waa ji moo ko joxoon te muy alal moom addiye ji loolu la ci jublu mooy déggloo gi mu ko déggloo maanaam laa ilaha illallah muhammad rasulullah loolu la naan haddiyat yi safat la daa konaakiri sama addiye sell na fa konaakiri lil mustafal maahi bila manaakiri. noonu la bato bi di demee ba àgg fiñ naan Dahomey nag ca jamonoy tubaab ya moo nekkoon Bénin jamono ji moo tudd Bénin waaye Dahomey lañ ko daa tudde. nee na nag Dahomey nag am na fa kiimaan gu ko fa yàlla terale gu kiimaane mooy dafa jëloon mbuus goo xam ne misk la defoon nga ku fonkoon misk la ngir mu bëggoon koo wis ci ay yéreem ak ay téereem. nee na kàddu jóge asamaan ñu ne ko sànni ko ci géej gi. nee na hésité wu moo daal di koy sànni bi gaal gi teeree mbooloo ci ay jullit biñ déggee sama mbir ñu daal di dugg ngir nuyu ma ci bato bi waaye yàlla li muy def képp ku ma nuyu rek danga ma joxaale mbuusu misk ñépp ba ñépp daj. ca la sëriñ bi di junj ci yenn bayit naan dahaani rahimu hinda daawume lëhoo bi ma agna ani tasaawumi. kon loolu la fay junj foofu. loolu nag ci sew-sewi xéwali yàlla la bokk ndax arrahim mooy ki nga xam ne mooy xéwal jaam ñi ci xéwal yu sew yi. nee na bokk na ci teraanga yi ko suñ boroom defal ci bato boobu boroom gaal gi ci boppam ñëw na ba ci moom nee na di waxtaan ak man di ma ñeewante di ma wan yërëm gu ma yërëm di metti lool ci li nga xam ne xew na sama diggante ak tubaab yi naa ma yow di wax dëgg yàlla dañ laa tooñ. nee na tamit benn médecin bu bokk ci tubaab yi ñëwal na ma ca bato ba ñëw di ñeewanteeg man naan man di wax dëgg yàlla dama laa bëgg te danaa la dimbale ba nga xam ne dimbali naa la. nee na tamit ci biir bato boobu benn waxambaane tubaab nga xam ne ci équipage yu bato bi la bokk suñ boroom daa dugal ci ab xolam mu bëgg ma nga xam daa mujj ni ñoom maam Cheikh Rafal nekkoon Touba di ma liggéeyal noonu la mujj di ma liggéeyal. kon ñu yamani foofu tey jii ñu sukkandiku woon ko ci téereb Irwaa'un Nadim bu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nekkoon seen fukkeelu xaaj ak juróom benn di 16e partie ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi Sëriñ Xaadim Mbaye Touba Longoor jërë ngeen jëf.